bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واشله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique di internat yi nga xam ne nii waa Hikma taxawal nañ ko ñoo leen di may xikma bi te internat yi nekk Touba ak Thiès ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alquran yaral la ko ci ak taalibe nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale lenu tàmbali woon yéen fan yi ci bayit wi nekk ci xasida googi ngeen di dégg ci suuf te mooy tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati te ñu toll ci baatub alxidma baat la boo xam ne nii bu ama am solo la te baat la boo xam ne tamit buñ mën a yàgg la waaye nag moom mbarkeelu rek lañ ci doon def ñëwoon nañ ci kon bi nga xam ne mënu ci ñàkk muy al iradatu muy li tax a doon ab murit muy ak taalibe rek bajale sit faaw nga doon jaamukatab yàlla ñetteel bi tam faaw nga am passeef dañuy wax alhimma ñeenteel bi tam faaw nga nangoo ànd ak taalibe yi nga bennoog ñoom te bañ a ber sa yoonu bopp waaye juróomeel bi itam faaw nga tënku ci ndigal maanaam lépp looy def nga bañ koo def rek ci nañ ko xalaatee ak nim la juboo waaye nag nga teg ko ci ndigal looy def lu nekk nga teg ko ci ndigal dafa am solo ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne laa tafaaloo shay'an bi xayril izni fal ismu shartun fii xabooli sha'ni bu leen def dara te amul leen ci ndigal ndax kat ci ndigal lañuy nangoo mbir yi kon nga xam ne ndigal dafa am solo kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom lu yaatu la manis na ko liggéeyal ci dëkk bi manis na ko waaye fi ñu gën a mën a liggéeyalee mooy ki koy liggéeyal jub ba noppi moom liggéeyal ko ci boppam jub doon nit ku baax ba noppi nag dootu ko liggéeyal li nga koy liggéeyal lépp nag dara du ci génn lislaam lépp lislaam lay doon ndax gis nga liggéey yi nga xam ne moom la fi bàyyi soññ ci ak njabootam ànd ci ak ñoom gis nga dara génn ci lislaam te mooy barabi jàngukaay ak jumaa ji dara génn ci lislaam rawatina nag liggéeyal ko ci alxuraan ndax moom day waxoon na ne bustaani kitaabullah man kat sama tool mooy téere bi mooy alxuraan ku ci nekk boo ko yégee ak boo ko yégul gërëm naa la kon nag lépp lu waaye di def ci lu baax di ci dàkk ak bëggam da ngay dàkk kuy dàkk ne mën ngaa jam mën ngaa bañ a jam waaye nee na ku ko nekkal ci alxuraan ak waa alxuraan nee na boobaa moom moo lay dàkk te ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa du dàkk di mooy kon nag liggéey bi ma yaakaar ne moo gën a gaaw te gën a direct mooy ñu liggéeyal ko ci alxuraan te mooy daaray alxuraan yi ak jàngalekat alxuraan yi
ak donga yi jàng alquran ndax day jàngale alquran mooy li gën ci lislaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi koy def mooy ñi gën ci ñooy ñi gën ci jullit ñi waaye ki jàngale wut it moom tamit te mën a dimbale kuy jàngale wala muy dimbale kuy jàng kooku itam mel na ne ma ngay jàngale ndax ñëpp mënuñoo toog di jàngale kon du sotti faaw day am ñuy jàngale am ñoo xam dañ leen dimbale ci aajo yi bañ mën a toog kon nag kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa yaakaar naa ne war ngaa mën a dàkk alxuraan loolu moo tax ñun mbooloo mi nga xam ne ni mooy waa Hikmatul Yawmi gannaaw ngërëmul Sëñ Tuubaa rek la ñuy wut ñun tamit ñu daal dàkk téere bi gannaaw buñ ci amee ndigalul Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér kon nag ñoo ngi ci soññaat suñu bopp waaye di ci soññu mbokk yépp waa jamhiya bi ak way juri donga daara yi ak bonne volonté yi nga xam ne nii dañuy lebal alxuraan rek ak def alxidma di liggéeyal yàlla ngir sàkk ngërëmul yàlla di leen ci soññ ñu gën cee taxaw ba fii ñu toll dëgg la naam ab jéego la waaye xeeb nañ ko lool fas nañ ko yéene weesu kon nag ñoo ngi ci tàllalaat loxo ñëpp kenn ku nekk loo ci man nga def ko ci loo ci mënut tamit nga jéem ko ci te alxuraan loo ci def doo ko ñàkk tey doo ko ñàkk itam bu ëllëgee kon incha allah bu ëllëgee ñu ñëw gën a yaatal ci nag kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa wala ku ko liggéeyal lan nga ci amee ak lan la sëriñ bi ñaanal te moom ak ñaanam suñu borom tabaaraka taala nangu na ko ba noppi doog koo wax ne ko ñaanal da koo nangu ba noppi ne ko ñaanal kon nag rikk waay nañ farlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa te bañ cee yokkat la mu wax ne xafistuma sinaani dafaatiri fala takun an xidmati faatiri wattu naa loo xam ne nekkul ci téere yi kon nag bul yokkat mu ko ci dema liggéeyal kon nag buñ ci mas a yokkat ndax liggéeyal ko de mooy maye ndamul àdduna ak àllaaxira mooy joxe njariñul àdduna ak àllaaxira yàlla na suñu borom defal tawfiix ñoo ngi sant mbokk jullit mbokk taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara nga woote ci 77 633 77 56 xikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii macc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha ma tatafa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.